محمد لا يخم أحمد لا يهم القرآن لا يهم assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yen mbok internetu radio dakar international ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tour ak sante den fatali ba legi yen ak and ak sen xarit sen mbok talibé ciun bëgg bamb sen biir émission jotay xum xam lu ci ñëk nak dañuy ñaanal suñu khalif généraux suñu kilifa yi ñom ñi nga xamni sen yité yépp ñong ko jëmele ci ar réew mi sen yité yépp ñong ko jëmele ci sam réew mi sen yité yépp ñong ko jëmele ci ñongal diiné l'islam ñuy ñaan suñu borom sam leen suñu borom ar leen ba naali naal yépp yalla suñu borom katanal len ba ñu sotal ko ba naal yenen len fatali seen émission bop bi jotay xam xam sa su ne nak da ci dalal ay gan tay nak yakarna ku ngeen nam la won ko xamni wax fa deug yalla yag na nuy dimbali ci xam xam muy cheikh hasana ay dara fatiha job serigne bi borom 2743 nuyu nan la wa alaykum salaam wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina muhammad nil fatih lima ulq wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratik al mustaqim wa ala ali haqq qadirin wa qidar al azim hayni haqq lati tatajalla bina huruj haqaiq chun may ziyara ba assalamu alaykum wa alaykum salam serigne bi gannaaw ba ma sha Allah bi nga nuyonté ak soppé yi nga xamni gëjoon nañ la gis lol tay nak yakarna émission bi ni mu yag démé rek lay démé ak it yewit sun borom dogal nga bëgg lolou ci émission bi muy nga ni ma lolou ma gëna neex ci émission moy njariñ gi ni waxtane te nit ñi di ko bëggé légui nak tay dañuy continuer ba légui di waxtane njariñ lan ba yeen nga njariñ nga nu mëna dimbalé ci ko xamni dañ ni chat da ka japp nak dafa melni chat mo sonal nit ñi waaw ciun bëgg ba ma ñoy ziaré chat mom lamuy yaq bari na trop lamuy yaq ak diko galankor nit ki ci walu aduna amana yeen yi jox bu ko défé rek mo xam ci alquran la walu dul alquran ena la su fekke ni ci alquran la na bin way yakadul lazina kafaru layzliqunaka bi absarim lama sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun alamin naka bin ni ñett yoon mu togge ke luñ wax mbeur beuf mu sangoko yal doon ko dimbali ci lu melni ciat su fekke ni nak munu jeufandiko alquran bi wala xamul aye ak yu mel non amna ñu ni setan ño xamni nekkunu ay julit amna ño xamni nak ay julit lañ ño xamni na nekkunu ay julit te munu ñu utiliser alquran bobu don neen jox tektal ci benen fann bu ñuul bi dal ñu dawe côté gauche bi na ñaar mo fi ne droite ak gauche droite bi mo doye nourani gauche bi mo doye zulmani du dem nak ci tektal nu gauche bi nak moy day wut siwo mu def ci ndox mu wut ñett neen mu def ko ci biir defé mu dem ci toilette li nga xamni fa lay nit ki di démé ki dal toilette mu sango ko fa ci toilette bi bu ko défé ndox bi day wad ci cabinet bi nga défé mu jël nen yi mu toj ko bu ko tojé rek fu ko sango bu ko nexé la koy tojé bu ko nexé mu bañ ko tojé fofu bu ko défé rek di nga gis ni chat yépp lu nek lepp lu nekkon ci yaram bi ci walu chat dana dañ bu ko défé rek mu gis donné changé dal dana toj comme ni dana dañ comme ni chat yi dañé su fekké ni tamit aussi mënu def lolu su fekké xamna lu melni ñapentan tamit xam nga ko ñapentan tay melna luy collé yo day boil fourno wala and bom boy bu ko défé mu jël ci ñapentan bi mu def ko ci tal bu ko défé rek day gis ñapentan bi ni muy fété dal wa ni muy défé fét yi lepp lu mu nekkon ci yaram bi ci walu ciat dana dañ donné dana change carton yalla li lan moy ciat mom ba tax mu meuna yakale nit non wa ciat galankor la rek comme natou la rek ñaara koy waral beut wala lamine su fekke ni beut mom moko sabab lima la wax ci nen yoy dana ko dindi moy mu jël ñett nen mu def ko ci siwo def ci ndox mu sango ko ci toilette ndox bi wala gan ci nefre yi ba defé nen yi mu toj ko lolu dana ko dindi ci walu beug su fekke ci walu lamine bi tamit du ko doxé droite bi mu la wax nak gauche fi ne ak droite gauche bi moy zulmani bi droite bi moy nourani ki ma deug nak day xam ñaari xam xam yoy non yep fa mu maîtriser ko amana amna ñoy ñaanal ño xamni xamnu alquran wa ila sin bir sel wa ila nekku ay julit ko ñoon fa nga xam xam ko gauche bi mu na dawe parfois gauche nga mën len changer donné bu dañuy takké rek mu gis ni changement amna su fekké nak ci walu nak lamine bi mom moko taxaju bu binde ñett wéñ yakadu rek mu bolé kak mbeur bëf bi
bu ko defé bu ko sangowé rek mu gis mbiri changer légui ñi nan ay chat amul lamine amul ñoo lan nga leen di wax wa seen tollu way la rek ak gatt xam xam man yoy duma ci xoos l'essentiel xam nañ ni lu am la lu existé la na yalla sa am nañ ñuy wax ni amul kon baam légui machallah avant ñuy sori tamit nak chat ni mu amé yakarna liggéey tamit non la amé légui nak da ngay dégg ko nan dañ ma liggéey dañ ma liggéey lan moy liggéey ak nan la ni liggéey nit ak lan moko mëna dindi wa liggéey mom bari na lu koy def nit ki amna ño xamni dañi liggéey nit ci alcorane jaarale ko ci suratul masad wala suratul fil wala kak sangam sangam bu ko defé def ci ismu nit ki liggéey ko ci ni di liggéey nit ki ci lu ci melni muntakim wala muzil wala qahar wala kafi amna ñun kasi jaarale nit ki mën na ci yaqku dal wala li ci melni amu saqu halaw yasun ismu jalal bari na ñi ci gaay mën na jaarale nit ci yaqku ko ci ismu llah azam de même que ci khuddam li ci melni ay ismu khuddam waxna la rawhan dafa am na bepp ismu llah azam bo gis amna rawhan bu ko accompagner ay rawhan yu ko accompagner amna ay khuddam yu ko accompagner waye amna ay jinne yu ko accompagner legui nak ci ismu llah azam bob ismu llah azam bob nit ki meuna ci yak nit meuna tegg ismu llah azam bob dem ci rawhanu ismu llah azam bi yak ci nit meuna tegg lol dem ci khuddam ismu llah azam bi yak ci nit waye meuna tegg lol dem ci jinne ismu llah azam yak ci nit yoyep fann la waye amna ño xamni nak duñu jëfëndiko côté droite bob lu ci melni ismu jinni lañu utiliser wala ismu khuddam khuddam ñaari part na amna ci parti bo xamni ñi gëm nañu yalla amna ci parti yo xamni gëm nañu yalla jinne amna ci parti yo xamni ñi gëm nañu yalla amna ci parti yo xamni ñi gëm nañu yalla rawhan nak mom leppam biru sel la mais su fekke ne nak da nga ñew ci parti jinne yi nga xamni nak gëm nañu yalla ay jinne ci delun mën nga ci yak nit ci di ci dawe xam xam bu ci melna batwal musa wala xed yu mel nonu dal ay yenen mbir yo xamni bari na yu kemaane yu fa daw yo xamni dal gauche la dawe te mën nga ci yak nit aqiqatan kep ko xamni dal def nan la lu jëm ci walu mbiru liggey naga fonk lu ci melna muntakim muntakim tur yalla la bo xamni kep ku koy liggey diko ya muntakim ya muntakim ya muntakim 630 la boko déchiffrer waaw mom boko liggéeyé 630 waxuma la dara sa fepp fi nga nek sa non bu fa duggé rek mën naka indi ay galankor yu reuy waaw mën ta bokay liggéey rek bu féké né mëno ko wërdi 630 nga bind ko lu ci melni fukki yoon ak ben mu tollé khurufu jalali nga bolé ko fukki lañ set ak ben kep ku ka sango kep ku pexé ci yow jëm ci yow lu mu gis rek moko tek bopam bu nu joge ci muntakim bob ya muntakim ngay bind wala muntakim kesse 11 fois ya muntakim 11 fois wala muntakim bo ci djel ban bop bo ci djel ban bo pare di jënd online ci du bes waaw nga bolé kan mo mu sango fekke muntakim bi tamit day met ci mom mu djel musil bi musil 770 la mu koy zikkar mom kep kulay djema pexé lu bon dana alko wa dana torox pexé amul ci lol fekke ni mënu def zikkar bi nak mu bind muntak musil bi fuk yoon bi pa ak ñaar lay ton mu taxawé limu jehoratu kamal bu ko sangowé nak fukki pa ka ak ñaar lay andal mu jaaré te su sirru haq bu ko défé rek mu am lu mbëgg daan wa bo moy droite légui wa gauche bi wa gauche bi mom dina len jox lu ci melna tektal mais tektal bi day don fukki pousso lay don ak ben ak fukki xobu poftan ak ben ak fukki lancet ak ben ak fukki gro ak ben defey mu bolé yep mu xaw ka tangal touti rek bamu xawa tang mu def ko ci leket mu sangok su paré nak day jël gro yep def ka sarax gro yi nak 6 yu xonk lay don 5 yu wex lay don bi moy def xëc bi bi moy dak mbir bi dal bu paré nak day génn fukki gro yoy ak ben da koy génné sarax jëm ci lancet yoy ak xobu poftan yoy ak pousso yoy mu gas ko mu xoot ko mu bamu xoot mu sul ko dal pour ni
liguey li meuna toñ liguey ñu ci walu gauche wa ci walu gauche bi legui nak serigne bi yakarna mënul am tamit lool deg xawa difficile ci mom mu wet mu wut lu melni laminu bey ak fukki pousso ak ben day wax touram jël ben pousso bi jam ci lamine bi jëlat pousso wax touram jam ci ben bi def jam ci lamine bi wax yene bi su paré nak mu xaw ko tangal touti mu xaw tang mu lal ko ci yaram su paré nak mu jël lamine bi pousso ya ci jam mu sul ko ci wetu ndox pexé amul ci lool liñu bi sarik na di wa non la démé gauche dal la dawé légui nak xeyna bok na ci li tax ñuy joxé ndariñ ngirit dafa bëré ñu may wax nan ma Cherif Hassan dañ kay wolu bare bare duñ ko jot Cherif Hassan dafa du jël téléphone wala lan mo xew ci lool wa japp rek ñaan bi ci la ñi ngay jëflanté ci la mais amna foy tollu sax da nga xamni ñaan bi yalla mo la bolé rek ak yenn nit ñi nga leen défal ñaan mais programme cruise bi mo upp solo communication bi ngay communiquer ak rawhani ak jinné nek sa ismu mo upp solo taxaw di ñaanal nit ñi parfois dañ lay sonal rek dañ lay wo sonal lu wit mais pexé amul ci lool kën ci mëna jappalé rek dañ la ci jappalé légui xana bi pa nak motax ñu génné fi ci jox leen ndariñ bu ko défé nak bu ko défé do tunu insister di wone woom ben client ku ñew baana ku ñew na nga tok solo won kenn ku ñew baana ku ñew na nga tok ku nu wo dal daan jëflante ak yow bu nu amé temps ci lu mëna jëflante ak yow nax parfois da ngay waru jamono nax mbiru milieu serigne dafa xawa yaqku fan yele amna kuma wo sax amna bo gisé parfois ni ni dalé serigne tek yu mel non nangam na parfois ni sen doxali nak yoy té parfois yeen client yi ñoo gëna yees sax xamna ba paré dañuy nekk di wax rek amna ben way wonama dama dama bëgg Maulana Cheikhou Tidiane ni mu ngir jëm Cheikhou Tidiane dama bëgg nga défar ma traitement nangam après ma envoyé la xaaliss ma am problème bo mu xolé xamni nam ma 50000 ak 100000 na suñu programme course lim ñuy jox nit mën nu ko jox nit ñi ñom li ñu yar bu ñu ko joxe ñom bu ñu xeye dund wax la la wax ñom li ñu yar bu ñu ko joxe bu ñu xeye su dund bu mu ko yone garab yi bam ci jotté wowuma yow wowu man wowuma ko message mako barki Maulana Cheikh Ibrahim légui lo naara def ak mom duma ko def dara amu problème yoy pexé amu ci lolu légui machallah bunu jallé nak yakarna bu bép chat dañé ci yow ligéy dañ ci yow ba sét wécc yalla nak posi am dara wax fa deug yalla nak yakarna posi ñak mom lolo raw chat mo raw ligéy sëriñ bi ku bëgg am yenté tal nga ci joxé ku bëgg am na bind fi samu min wa khamimin fi samu min wa khamimin du yegg ci walel mi yahmun fi samu min wa khamimin lay 24 bu defé mu wut parfum bu ni wax dangoma mu jël kayit bi mu def ko ci siwo mu jël parfum bi mu def ko ci bu ko sangowé dina gis ay feñ way alal ci katanu Maulana Cheikh Ibrahim waye nak dina xawa genn fofu ndax amna ay stoppé yi ma don wo parfois ñoomi sonul wit nan ma djegal nan damay nek sama programme course néa sama course moy priorité moy lance ñeneen ñep dañuy xaar client yep dañuy taxaw xaar sama programme course bu jallé nak kuma wo di ma jot est ce que serigne bi tamit do wut emploi temps wut horaire ni heure bi dama kay nekk ci course heure bi ngeen woté waw suba ci daal nan may dimbali rek ñuma ci wolu bari suba ci ben heure bi mu duma ni bunu wote mais kuma ci meuna bayil message whatsapp nama bayil message whatsapp dina ko lire dina ko tontu waye nak soppe yima don laaj nak yu jëm ci nak sen soxna dafa taxaw dal wa soit jigen bo xamni dafa demone di am dom wa inshallah legi da nga maye ci walu ubeku ndax tamit da nga bëgg émission bi bo maye ci walu droite nga maye ci walu gauche ndax émission jotay xoxum dafa dem ba wax fa deugal nekkum tamit sétane ñi dul julli sax ñoo koy sétane te yaakaarna bu ne ñariñ ñepp ka bokku mom ñariñ mom te it wax fa deugal rew mi yeneen ñepp alal yeneen ñepp avancer
kon wax fa deug yalla di nga xam tamit ben julit nak it amna ño xamni xeyna it sun borom dafa dogal setu nu lol pour meuna jefandiko alquran kon yell na ñu jox len benen walu bi waaw ci walu lan comme ci walu ubek waaw ci walu ubek ci bayre fekke wut non jeun bu ni wax ses xawm ba xam xam nga ses waaw nu ful ko deret bobu di ci genn nu jël ko nu xass guuy nu bolé kak mom wana buñ ko songo ci toilette dina am ubek ci walu bayre fekke na dañu bëgg tamit lu jëm ci walu alal di ci melni dugub ak ciép mais gauche la dawé défé buñ kay songo dañ lal percal bu wéx gauche la dawé wa dugub ak ciép lañu jël def ko ci suwa def ci ndox ana buñ kay ci songo rek buntu mëna feñ légi machallah sank tamit yakarna ubbi nga ko moy dañu gis jamono ji ñi nga xamni jigen ño xamni dañ taxaw machallah taxaw bi moy ñom wër nañu seen borom ko wër na teyit mën ñu am doom lu koy waral parfois rab da koy def parfois natu yalla la na lepp do rab nak moy jinne rek alquran moy wa jinnu yalla dañ ni nit ak jinne la bind yeneen ñi ci addu do nga ñew kon nak ñun suñu dégg way la ñu nan rab mais jinne la rek nen la rek ben feñu way la rek mais feñu way ñoo bëri ay tejeel yaat fekke nak lu jëm ci côté bobu la na bind masala kokum juroom ñaar yoon ay bobu kessé masala kokum kessé lay bind baat bobu rek lay bind du ko agalé bindé juroom ñaar yoon période bu borom kërëm jëflanté ak mom mo xam ci première wër bi la wala ñaarelu wër bi wala ñettelu wër bi taxé amul ci lool dana ko jël té inshallah rabbi mën na am doom bu goor ma sala ko ko lay bind juroom ñaar yoon diko nan légui ki mom dafa taxaw muy mënul am doom ki lu mu ëmb day yaqku lan moy pexé ci ko wa pexé bi ñëk bi moy amna jinné bu ni wa chamorouchi gi bind juroom ñaar yoon waaw chamorouchi su paré mu tek ci 17 coursiyu 17 mu def ko safara mu nan ci sangu ci pexé amul ci lool pexé amul ci moy lan waaw moy ala kulli hal dal lu munta ñak la dal faaw mu am xaw ba xam deg ngam legi yow serigne bi limay laaj moy yi dang ko jang ba xam ko wala dang ko testé ba mu japp nga sogay wax wala amna yo xamni bagasu mami la xaw ba xam deg ngam wa juddo nak am lo xamni dang koy geuss am lo xamni do ko geuss miru musa la dal musa may kam wa dafa am parfois mag ni yenn tektal yu ni jangale ci pitch bu ni wax musa den pitch la am ñun koy liggéey ci xalé bo xamni mom lu mu jang du mok lu ko xamni dafa teele mokal amna no koy liggéey pitch bi ak xamar boba lu romb rek mu duggu day melna soldat waaw motam wax la lool amna nak ñu ci xam de même que secret bo xamni nak lepp lo xamni nak jot nañ ko ci xam xam message bu ñuy jot Moussa bobu mo koy bind xam bo xam deg nga melni ay code ngay ndale wa non la jamono jo lon toll légi nak yakarna soretul yakarna bi moy sama mujjenté laaj muy lu jëm ci walu bi nga xamni ñaar ñi dañu bëggante way jur set ñaar nga jugé ba boba lu ci pexé wa boba pexé mën na ci am su fekké ñom ñaar du wajur yi xawa bañ ah wala bobu dang koy denc ñuy woté non duma ko denc day bind al hikmu takasuru ba mu ag mu yaatal mim yop yaatalé mim yop tek ci ben fatiha sel bari mu ubi mim yop mu def ci kuy gor ki bëgg ki jigen ki bëgg ñi bañ ni top ci gannaaw ñom ñu bañ ñep top ci gannaaw su paré nak mu jël keet bi du ko day def ku gor ki bëgg ci kaw waaw ki jigen ki mu bëgg ci suuf waaw ñi bañ sen tour nek ci gannaaw su paré mu jël keet bi
mu dougal ko ci boutel mu tej ko duko bolé dara bu ko nexé nak mu mew nak pire mu def ko ci mu sul ko mais bu koy sul couvert gi moy feuyete souf bu ko nexé nak du andal dara bobo gëna yes wa na da kay sul nonu baye non wa lol dina comme ko temps bi da nu xoj te jot amul programme course bi mi ngi ñuy xaar rawxaan yi ni ngi tew daam yi ni ngi tew jinni yi ni ngi tew dina la ne len ñu may nak ban def pare wa dina la jot tektal ci kep ko xamne amna mewu nak bu mu meunti don bu fekke bu ñuul kuku la nak bu ñuul kuku la mu jël mew bi mu sangu ci dana ko mussel ci bepp pexé sheytane ak def def bu bon su fekke ndox wala non lay sangu wa da kay raxé ndox mu sangé ko non su fekke ni nak bu wex tal la baxna ci xewul wa naka sangoo rek mu xol feñ way mën na am dal ba gay duñ xey suba dem fora assalamu alaykum leg machallah nak dafa am question actualité bu ma la bëgg laaj ni safara la jëm ku dem ci soir safara waro mu nak ni rek bër ñooñ bëré wu ñu luma leen di suivre da bëré wu lumay wacc ay affaireu serigne nak yu mel non aya yal jangale na manu amana mom sax mën na gëna yees ko way kat ba muy joxagn baram nak yalla ken xamul ay mbiram len la yentou sallallahu alayhi wasallam mi ngi jangale muni ah yalla dafa ci bu ben ngeup sanni ni adina luñ jëm gëmbat sanni ni ñi safara luñ jëm te bobu jam bi juddul kay kon kay nan tey ci mbiru yalla te nonu xamne a chaque instant donné mën na changer ci yalla benen bi ci dess tamit éponge bi yalla moko yoré go nexé bind bu ko nexé effacer na baye xel lool te jaamu yalla lool la kay wax kaddu gumu jugé ma ngi sant sama wajur goor ko di sant Maulana Cheikh Ibrahim di sant sama buntu ci yalla kima amul ku dun mom baye Ahmed Duké dalé ko ci baye Cheikh Ndiaye Duké di sant ñep di ziaré ñep di ma di sante tamit ko xamne nak awmu ko dul mom beug na ko lol sama soppel la torop sama xol la ne yalla xam nak muy mohammed lamine bar ma ma koy sante talibe seigne mustapha si bo al maktoum nono seigne cheikh tidiane al maktoum assalamu alaykum ma sha Allah wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ñogi sante yeen ñi nga xamni yeen ak doon baye xel bu bak legi di nu top ci sen émission jotay xam xam nga xamne njariñ kessé la wax fa deug yalla njariñ mo no fi bayyi ñun ñi sa suñu ñuy wër ci kilfa yi leen tal njariñ njariñ nit motax Cheikh Hassan bin ko waxé niko dañ ko bëgg dalal ci émission bi mu ñëw donc gërëm aussi ci disponibilité bi ñoo ngi nuyu walé Mohamed Lamine Bara kan momu diko ñaanal suñu borom defal ko jam ak Ahmed Thierno Ahmed Duké mu baax bi nga xamni yaru dal lool ci kilifa wax fa deug yalla di len nuyu wat di len bëggé wat di ñaan suñu borom yalla do def ci réew mi jam len jox dig dajé benen yoon wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mag la ñu xam ahmad la ñu xam alquran la ñu xam